bismillahi rahmani rahim ci xasida yi rek man mën a xam sëriñ ci xasida yi rek أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما ñu ñëw ci bindu tafsir bi sooratu Ali Imran laay juróom-ñaar fukk ak juróom mu mel ne itam suñu borom subhaanahu wa taala daf doon nettali bon yi ahlu kitaab ak li nekk ci ñoom ci ak bon ak pexe ak mën a wor mu teg ca tudd melay yaxood yi ak ñoom yaxood yi man gun mën a war ci ñaari wàll yi mën a war gun mën a war ci booli ndénki alal ak mën a war gum noonu war ci seen mbirum diine ndax dañuy war seen borom subhaanahu wa taala dañuy war itam nit ñi fi ñu waree seen borom subhaanahu wa taala mooy téere bi leen yàlla jox te mooy tawreet ñu taxrif ko la ci yàlla tudd jëmee ko ci melo yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam ñu xeet ko def ca leneen fu yàlla tuddee lool jàpp na ne daal dëppoo wut ak seen xememteef ñu soppi loolee def ca lu dëppoo ak seen xememteef danaan war nit ñi itam ci lekk seeni alal ci neen yooyu moom la bëgg a leeral tey waaw mu mel ne am na saxaaba bu ñu doon wax al ashaf ibnu xays dafa wax ni dafa am benn yaxoot boo xamante ni maak moom dañoo seqoon suuf soo xamante ni seq nañ ko mu war a jëm ci man moom yaxoot ba mu jekki-jekki weddi lan seqoon nee na ma indi ko ci yónente bi alayhi salaatu salaam yónente bi ni ma ndax am nga ay seede yuy seede ni lii ngeen seq day yow yaay borom ma ne ko wax dëgg yàlla awma ay seede yónente bi wax yaxoot bi ni ko waatal ah mu ne ko waaw ndax moom bu waatee kon day dem ak sama alal yàlla daal di wàcce laaya inna alladina yastaruuna bi ahdillah ba mu jeex waaye ñoo ngi doore rek wa min ahlil kitaab man intaamanhu mu ne wa min ahlil kitaab am na ci ahlul kitaab muy am na ci yahuud yi man yahuud yoo xam ne intaamanhu ndegam da nga ko wóolu bi xintaarin ci alal ju bëree bëri yu addihi dana ko joxe ileeka jëm ci yow ku demee ne Abdullah ibnu Salaam dëgg la mujj na tuub ànd ak nitam dugg ci lislaam waaye njëkk muy tuub itam dafa nekkoon nit koo xamante ne ko am kóolute la ba boo ko dénkee alal lu mu bëri boo ñëwee na nga ko dénk woon noonu la koy joxee dara du ca meññ dara du ca mejj dara du ci majj yaakaar naa la ñuy wax waaw ndax benn waaye bu bokk ci Quraysh dénkoon na ko junni oogee ci wurus waaye ba mu dikkee soxla ko itam noonu la ko delluwaate dara sikku sa bi mu duggee ci lislaam itam dafa indaale jikkoom yooyu mais kooku nag moo tax mu ne wa min ahlil kitaab yi am na ci yahuud yi man koo xam ne intaamanhu ndegam da nga ko wóolu bi xintaarin ci alal ju bëri yu addihi dana ko joxe ileeka jëm caw du la war bukk waaye wa minhu am na ci ñoom man koo xam ne intaamanhu ndegam da nga ko wóolu bi dinaarin ci benn dinaar képp laa yu addihi du ko joxe ileeka jëm caw am na koo xamante ni mën a war gi nekk ci moom comme ku demee ne Finhaas ibn Xaasuura mën a war gi nekk ci moom tax na benn dinaar li muy xeebu boo ko dénkoon bu ëllëgee boo si bëggee jot coow dana am waaw benn dinaar képp wa minhum am na ci ñoom man koo xam inta amanhu ndegam da nga ko wóolu bii dinaar ci ab dinaar laa yu addihi du ko joxe ileega jëm coow illaa maa ndare la nga xam ne dumta taqoo nga ak moom alihi ci moom xaay man di aji taxaw xanaa lu mooy rek nga yéeg ak moom wàcc dem ci yoon indi ay seede ba kere nga jot salal lu dul loolu daal doo si jot waaw faaw daal fitna juddu ci seen diggante yéeg ak wàcc dem ci yoon indi ay seede yu wane ni yaa dénkoon daa ko jot salal waaye lu dul loolu dina ko jot zalika loolu nag muy wor gii ñuy wor alalu doomu aadama bi annahum ci sababu naka ñoom xaaloo wax nan laysa alayna déet mu ñu war fil ummiyiina ci ummiyiina yi sabilun aw yoon ñoom dañoo wax ni ku bokkut ci ñoom surtout nag arab yi dañuy wax ne ñoom ay ummiyiin lan muy ñu jàngu dara daan ni ñoom nag bu ñu lekkee alalu ummiyiin bàkkaar du leen ci fekk waaw daan ni bu ñu lekkee alalu ummiyiin bàkkaar du leen ci fekk moo tax ku leen dénk ñu war la waaw illaa ma ne saalika loolee bi annahum sabos naka ñoom xaalu wax nan laysa alayna déet mu ñuy war sabilun wenn yoon fil ummiyiina ci alalu ummiyiina yi ñoom daal jàpp nañ lekk alalu arab yi nga xamante ni bokkoon ci ñoom loolu jàpp na ne dagan na dara lu leen ci fekk
waaw ndax ñoom ñooy wax naan nahnu abnaullah wa ahibbauhu ñun ñooy doomi yàlla ñun ñooy soppe yàlla loolu lañ daan wax waaw daal di wax ni mbindeef yu bokkut ak ñun nag ay jaam lan ñeel ñu te nit nag bu lekkee alalu jaamam dara du ko ca fekk kon mën nañoo lekk alalu jàmbur dara du ko ci fekk dégg nga daanan wax itam ni inna allah abaha lana maalaman xaalafa diinana koo xam ne da ngaa bokk ci yeneen diine ju bokkut ak suñ diine ñun yaxoot suñ borom moo dagganal ci ñun sa alal fu ñu ko fekk mën nañ koo lekk dara du fa fekk ñoom loolu lañ daan wax yëpp seen xeeti waxin la yoo xam ne moo tax ku leen dénk boo dikkee bëgg saa jotat léeg-léeg mu xaw a jafe waaw wa yaquluuna danañ wax àllahi ci yàlla alkadiba fen waxum te ñoom yaalamuuna danañ xam ni lii ñuy wax du dëgg ñoo ko fente waaw ñoom dañuy wax ci yàlla fen mooy lii ñuy woote woo daan ne ñun ñooy doomi yàlla di soppeem ku dul ñoon ab jaam nga si ñun bu lekkee sa alal dara ñu fekk ak di wax naan yàlla daggan na si ñun alalu ku bokkut ak ñun diine loolu ay fen la yoo xam dañ koo jëme ci yàlla te ñoom ñi ko fen xam ni lii ñuy wax aw fen la waaw yaqulu wa yaqulu dana wax àlalay ci yàlla alkadiba fen ñoo ngi fenal yàlla wowum te ñoom yaalamu danan xam nañ ni lii ñuy def day ay fen la dara du ca dëgg laysa alayna fil ummiyina sabil xam nañ ni loolu ay fen la dara du ca dëgg dégg nga balaa li fi ne balaa axakay man koo xam ne aw fa matale na bi xaadi yi ci kóllëreem koo xam dafa matal kóllëreem wattaqaata mu ragal yàlla kooku day wax dëgg yàlla dana jëflanteeg moom ca loola maanaam koo xamante ni daal boo ko dénkee boo dikkee ndénkaan la doo fekk dara meññ ca na nga ko dénk woon naan la nga joxe gëm yonent yàlla Muhammad ragal yàlla daal di moytu lu xaraam kooku de yàlla bëgg na ko te kooku yàlla dana ko teral fa inna allaha yuhibbuhu wa yukrimuhu kon balaa aha kay man koo xam ne aw fa matale na bi xaadi yi ci kóllëreem wattaqaata mu ragal yàlla koo xam matale na kóllëreem gëm yonent yàlla moo ragal yàlla kooku de fa inna allaha wóor na ma ni yàlla day yuhibbu dana sopp al muttaqiina way ragal yàlla yëpp koo xam dafay teet lu araam sa gëm yonent yàlla Muhammad boo ko dénkee du wor kooku de yàlla sopp na ko de inna alladina naka gaa ya nga xam ne yastaroona danan jënd danan weccee maanaam danan weccee bi ahdillahi ci wël réew yàlla wa aymaanim ak seeni ngiñ sama nan njëkk xalilan nga aji néew ñoo xam dañuy weccee lan wëlërantoon ak yàlla te lan wëlërantoon ak yàlla mooy gëm yonent yàlla Muhammad dëggal ko waaw ak seen fen yi seen waat yi ni waat te waat ya dara nekkul lu dul ay fen te dara taxul lu du poñaxitu àdduna waaw inna la si naka ñi nga xam ne yastaroon danañ weccee bi ahdi laay ci wël réew yàlla dañuy weccee lan wël leen toon yàlla tamit ak tasdiq bi muhammadin waa imaan ak seen giiñ dañuy wecc seen giiñ ja te mooy giiñ gu ni giiñ te fekk ne la tax ñi giiñ mooy alalu àdduna te leen giiñ du dëgg ñooñu day ñoo ngay weccee samanan njëkk xalilan gu néew ñoo ngay jël seen loolee muy dëggu googee wëlëre woowee jaay ko jënde ko alalu àdduna ju ñàkk solo lu tekku dara walaay ko yooyu gaay nag laa xalaaqa déet ab cër lahum di leen ñeel fil axira ci alaxira ëllëg dee duñ am dara ci yërmande yàlla wala yukallimuhum te du wàqanteeg ñoom allahu yàlla du leen terale fenn du wax ak ñoom ci dara wala yanzuru du xool ileem ci ñoom benn teraanga daal wala yërmande ju bàyyi ko ci yàlla wala ak ñeewantu duñ ko am ëllëg yawmal qiyaama yawmal qiyaamati ci bisu taxawaay bi wala yuzakkihim te du leen sellal yàlla du leen laabal ci seen tërtëri bàkkaar yi ak lori ya bàkkaar yi du jur wala hum ñoom day ñeen na leen adaabun mbugal alimun gu métti mbugal mu métti dana wàcc seen kaw ñoom ñooñu ngir bàkkaar yooyu nga xam moom lañ toggoo ak mooy yàlla gu métti googu wa inna minhum am na si ñoom la fariqan ab kuréel am na ci yaxoor yi kuréel boo xam ne yàlla woon a danañ jàngal alsinatum seen làmmiñ bil kitaab bi ci téere waaw bil kitaab bi ci téere bu muy tawret waaw am na ci yaxoor yi ñoo xam ne bu dee jàng tawret ba àgg ci tawret foo xam ne dafay leeral lu mel ne melo yonent yàlla Muhammad wala diineem nga seen ñuy jengal seen làmmiñ di waxe baat ba nu bokkut ak nam doone ngir ñu bañ a nit ñi bañ a dégg loolu waaw wa inna minhum am na ci ñoom am na ci yaxoor yi la fariqan ab kuréel boo xam ne yàlla woon daan jàngal alsinatum seen làmmiñ bil kitaab bi ca téere ba bu dee jàng tawret daal ba àgg ci foo xamante ni jàpp nañ ni daal arrangé wu leen tey dana wane dëggug yonent yàlla Muhammad nga seen ñuy jengal seen kàdd ngir soppi baat ya waaw li tax sa boobu wala li tax si boobu ngir nga njort mi nag kitaab bi bokk na ci téere ba
su ko dee ñuy wax baat bi leneen ngir bëgg yow muy dégg nga jàpp ni lii de ci téere bi la bokk waaw ngir bëgg nga jàpp loolu waaw wa maa huwa déet loolu ñuy wax mi ne kitaab di bokk ci téere ba te fekkee ne loolu ñu indi sa dëgg-dëgg nag wax dëgg yàlla ay duur la ak réer waaye bokk ci téere ba wa yaqul dana wax huwa moom min indillahi mi ngi bàyyi ko ci yàlla ba noppi nag ñuy wax ne lii ñuy wax ci yàlla la bàyyi ko wa maa huwa déet moom min indillahi bàyyi ko ci yàlla loolu bàyyiwul ci yàlla bàyyi ko ci yàlla wa yaqulu dana wax alalaahi ci yàlla alkadiba fen xanaa kay dañuy fenal yàlla waxum te ñoom yaalamun danañ xam ne ñoom ñoo ngi fen xam na ni lii ñuy wax di ko jëmale ci yàlla dara du ca dëgg ñoom ñoo ko fental seen bopp waaw maakaana nekkul li basarin ñeel benn mi def nekkul di ñeel benn mi def wala maakaana nekkul li basarin wala nga ne maakaana yellu wut rek li basarin di ñeel benn mi def yellu wut ci benn mi def yellu wut ci benn mi def waaw ndax ñoom nasaraan dañoo wax ne Isa moo leen digal ñu jaamu ko waaw ñoo waxoon ne Isa moo leen digal ñu jaamu ko ñun war a jaamoo yàlla mu ne wa maakaana yellu wut li basari ñeel bépp mi def an yotti yaxu ba mu dikkee ko allahu yàlla ak kitaaba téere benn mi def yelluwut ci moom yàlla jox ko téere wala xukkuma akuk dégg jox ko ak dégg dégg nga wa nuboot akuk solo jox ko ak nubuwa su ma yëqool topp mu wax li naa si nit ñi koonoo nekk leen ibaadan di ay jaam li ñam min dooni lay bàyyi yàlla nee na yelluwut ci kenn ci benn mi def yàlla jox ko téere jox ko ak dégg jox ko nubuwa muy taxaw naan jaamu leen mata bañ a jaamu yàlla loolu amut de ndax yónente bu ñëwoon wax ko su borom rikki nubuwa gim la joxoon dootoo nekk yónente waaye loolu mustaam walakin waaye nag la muy wax kay yónente bu yàlla yónne la muy wax kay danaan koonoo nekk leen rabbaaniyiina di ay rabbaaniyiin waaw nekk leen di ay rabbaaniyiin nag mooy ay borom xam-xam yu jëfandikoo seen xam-xam waaw borom xam-xam yu topp yàlla topp yónente yàlla seen ab yónente loolu mooy ab rabbaaniyiin te yónente bu yàlla mos a yónne rek bu dikkee loolu bi maa kuntum ca la nga xam ne nekkoon ngeen taalamoon di ko xam bu dee xasu tuxallimoona al kitaaba moom loolay bind tuxallimoona di ko xamal wala bi maa kuntum ca la ngeen nekkoon taalamoon di ko xam al kitaaba téere ba wa bi maa kuntum ak ca la ngeen nekkoon tadrusoona di ko jàng waaw wala yaamurukum du leen digal kay an tataxisoo ba ngeen jàpp almalaikata malaaka ya waaw du leen digal su borom digalu leen ngeen di jaamu malaaka yi wa nabiyiina ak yónente ya arbaaban ñu di ay buur ñu di ay borom amul benn yónente wala benn fu sun borom diglee nit jël malaaka jàppe ko muy boromam mu di ko jaamu baa mu jël ab yónente jàppe ko muy boromam mu di ko jaamu loolu benn yónente mosu ko wax waaw a ya'murukum ndax dana leen digal bil kufri ca weddi ga baada is antum ginnaaw ba nga xamee nekkoon ngeen muslimin di ay julit di way womatu ndax seenub yónente dafa leen digal weddi ginnaaw ba ngeen wéttale yàlla nangoo dugg ci diineem te ab yónente bu fekkoon dafa ñëw digal la nga jaamu malaaka baa mu digal nga jaamu ko moom yónente bi kon daf laa woo ci tawxid ba nga wuy si ko mu wëlbati ko wedd loola tawxid joojee moo tax loolu mustaam allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ci xasida yi rek lañ mën a xam sëriñ ci xasida yi